benn kilifa wax na ma ci kanamu Pape Malick ci kanamu Moustapha ak ci kanamu yeneeni seede te ku xam sécurité la te mësuma gis sérieux bi mu ko waxe parce que kenn xamalu ko fay mu ne ma ku leen ni mën na firi affaire ba ku dul suñu borom waxul dëkk mu ni ma ku leen ni mën na firi affaire ba ku dul suñu borom waxul dëgg mu ni ma parce que sécurité rek la ñun ñëpp ñu génn suñu revolver mais kenn xamul lu tey suñu loxo ba mënuñu fetal ma ne ko keroog bu bal tàkkoon ci Ndakaaru ma bàyyi yàlla ak yonent bi